ak football bari na ñuy taxaw di critiquer naan ndax dagan na wala xaraam na naan liñ jox Lions yi ñu ko jox waruñoo investir yu bari ñu ngi ciy am dañ ci waxtaan ak moom incha allah gannaaw bu ma ko nuyoo maa ngi lay nuyu baax a baax Alaaji Misbah. maa ngi lay fay Alaaji Bàcc Massamba sama professeur di am mbégte bu yaatu bokkaat ak yow émission ndax yow moom da ngay kenn ci ñun BF Info moom sunu seen la chaîne nationale la waaye ñun moom macha allah sunu seenu bopp la daal ñoo ko tippoo suñu bopp. voilà. jërëjëf Misbah réew mi pëccëxoo bi bari na wala ñu ñëw sax ci Coupe d'Afrique bi ñu génn di féliciter aussi bu baax suñu Lions yi nga xam ne ñoo ñu ko deuxième fois Coupe d'Afrique particulièrement ki nekk ci Sadio Mané ak Kalidou Koulibaly ak seen entraîneur Pape Thiaw félicitations Pape Thiaw moom gëree la quoi. bu baax. voilà Misbah gis nañu li nga xam ne moom mooy Pastef xeex ba ñëw pouvoir am benn slogan bu mu ñëwee woon pouvoir muy Sonko mooy Diomaye mooy Sonko ñëwee slogan boobu vraiment ñi ci kontaan ñëpp kontaan ci sénégalais yi ñu ëpp sénégalais yi jóg ànd ak ñoom bateel leen mais ñu dawal 1 an rek gis réeroo am seen diggante nit yi Sonko ak nit yi Diomaye dem ba mujj gi sax ñu ne Sonko wut na coalition Diomaye wut na coalition kii moo jiite kii bi ñuy indi leen problème ba wax yu bari mu ngi ci dugg nan nga gisee noonu en tant que yow koo xam ne daa nga jàppale ñoom daa nga leen jàppale ci ay conseils yooyu. waaw xanaa am ci mbetteel bu ma la waxee dëgg tamit aw du lu ma neex aussi du foofu lañ leen doon xaar tamit vraiment réew mi dafa jóge ci ay difficulté ay problèmes yoo xam ne ñaanuñu yàlla delluwaat ci mu metti woon lool jamono jooju daan nañ def émission lu ci bari jamono yooyu wax yombul wax neexul voilà léegi réew mi fi mu jaaroon ñu am lu ñu produit am yaakaar jàpp ni lépp 2024 la war a yam aussi ñun tamit ñi def li ñu war a def muy ba nu waree jaayante ngir fal ñi nga xamante ne ñoo fi nekk tey def nañ lépp loo xamante ne moom lañ waroon donc ñu ñëw pouvoir moins 2 ans ñu gis benn séparation boo xamante ni vraiment du foofu lañ leen doon xaar daal loolu ma jàpp ni gënul ci ñun aussi gënul ci réew mi waaw xam nga dafa am lu ma yàgg dégg te gëwuma ko woon à 100% mais fi mu ne dama tàmbali di ci douter mooy réalité politique dafa am fi mu nii wax dëgg yàlla mënatuma ko weddi ndax ku ma waxoon ni son excellence Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko avant mi am 2 ans danañ ci dégg wala li xew tey dara xew mani déet ndax yàgg nañ ñoo andil ay relation amitié yi am ci politique yoo xam ni mujjul continuer yi ci mel ni Senghor ak Mamadou Dia professeur Mamadou Dia ak yeneen Abdoulaye Wade Idrissa Seck Abdoulaye Wade Macky Sall et les autres aussi ndaw si ki nga xam ne moom mooy ki nga xam ne moom mooy directeur campagne Diomaye bi Mimi Touré waaw jaar na fi tamit gis nañ fi tamit même boo jéggee réew mi ci Afrique boo demee Burkina loolu daloon na leen ci Thomas Sankara partout mais loolu lépp ànd ak man dama ni non c'est-à-dire ñii li nu andi leneen la bokkut ak loolu dëgg-dëgg rupture laa doon xaar ci ñoom rupture bi xaaruma ko woon ci côté industrie rek xaaruma ko woon aussi ci côté développement rek donte ñi ngi ko doon xaar foofu mais danoo jàppoon ni sax day am ba ci nin daan gisee politique gisinu politique dama jàppoon ni sax day changer bii part mais danoo gis ni même politique bi daan am tey moom la ñu gisaat. non sañu ma ko weddi pour essai ni sañu ma ko weddi ak li am parce que li am yaakaar naa du man rek muy yow muy keneen yaa naa bett na ñu bari amaane sax ñu mel ni yéen lu ci bari mën na leen a bañ a bett parce que ñu mel ni yéen daan ngeen dànkaafu surtout mais xam nga ñun jamono yooyu daaw ñu nangoo dégg surtout sama classe gi ndax mënu ma woon a foog ni lu mel nii dana am en réalité. waaw li ko mën a saafara lenn la rek mooy li nga xamante ne moom la ñu woowoon réew mi mooy du jëmmi nit moo ñu intéressé mais projet bi moo ñu intéressé du jëmmi nit moo ñu intéressé mais Sénégal moo ñu intéressé dama jàpp ni comme mën a doon jëlal intérêt Sénégal nga jiital ko jëlal intérêt Sénégal nga jiital ko partout lépp lu mën a doon bu muy lu la neex muy lu la naqari li nga war a jëkk a xool ci ñoom ñaar ñëpp moom mooy intérêt Sénégal jàpp naa ni loolu buñ ko xoolee toujours ñu jël Sénégal jiital ko toujours ñu jël intérêt Sénégal jiital ko jàpp naa ni moom mooy li koy saafara mais leneen lu dul loolu gisuma ko.
c'est grave ça. waaw loolu non loolu c'est catastrophe loolu dafa yéeme. dafa yéeme loolu man mënuma ko sax comprendre. non man yooyu bi ma koy doog a gis yëpp dama jàppoon ni rumeur la ñiy jabu lycée xam nga en fait mënuma ko gëm quoi. ak voilà ak fi ma toll noo gëmoon naa sax bi ma gisee ñu taf ki coalition bi. gëm naa mais dama jàpp ne par rapport ak ni ko gars yi doon diaboliser dama jàpp ni ñoo ci dugal li ci bu xam nga opposition Sénégal moom ñu ñëpp ko xam opposition Sénégal toujours day xaar ki nekk au pouvoir am faayif mu profité ci te boo xoolee tamit benn côté c'est normal en tout cas daal nañuy jiital intérêt réew mi mais ñaari coalition ci benn parti moom loolu moom lu yéeme la te it aussi xaaruma leen woon foofu daal vraiment non. jërëjëf ñaari coalition ci benn parti lu yéeme la te xaaru leen woon foofu la nga xam ne mooy vrai patriote wax yàgg nañu toog vraiment mu génne ay idées yoo xam ne ay nit dañ koy woo naan ma vraiment ku mel ndaw mel ni moo war a wax ndax mu ngi waxee xam-xam mu dee ci diine macha allah mu dee ci xam-xamu àdduna yi aussi da ci indi xalaat boo xam ne si tekk ko yow ñu ñëw ak yow ci li nga xam ne mooy actualité muy match bi amoon fii Coupe d'Afrique bi amoon gis vraiment ñu équipe boo xam ne baax la qualifié coupe du monde qualifié coupe d'Afrique dem coupe d'Afrique fan football match yëpp yaakaar naa benn match ni lañ ci am muy suñu contre ak Congo te match bu jafe woon ñu ñëw final ak final bi ni mu demee fee yi ñu am suñu diggante ak Maroc ba ñu ngi wax sax naan relation diplomatie baa du yàqu nan ngay wax loolu nan ngay wax si loolu waaw damay nga gisee final bi mu mel ni daal wala nawetaan yooyu am ci àll bi quoi waaw damay féliciter sunu gaynde yi vraiment gaynde gi nga xam ne moom la tuddee seen bopp lu nu mérité la te aussi à chaque fois dañ koy wane ci terrain bi ci fulla ci fayda ci détermination maa ngi leen di féliciter encore une fois Pape Thiaw bu ma ko féliciter naa équipe bi yëpp voilà waaye même moom tamit particulièrement maa ngi lay féliciter Pape Thiaw ma jàpp ni un guerrier jàmbaar dëgg vrai gaynde Pape Thiaw maa ngi saluer en passage ci geste bi nga xamante ni wane na ko keroog alors ma ñëw ci jaxasoo bi nga xamante ni am na ci football bi loolu du lu bees Alaaji Bàcc li bees kay mooy riposte bi Sénégal def moo bees parce que à l'époque injustice bu nekk teg nañ ko Sénégal ñiy masla di ko nangu ba Sénégal échoué ci lu bari donc ñun yu bari fekke wuñ ko waaye booy di dégluwaat histoire wala boo toogee ku xam ku mel ni yow ñu di la rappeler da ngay gis ni kon ñun dañ ñoo yaboon. maa ngi fàttaliku Nigéria 2000 Coupe d'Afrique Nigéria 2000. Nigériens dañoo wàcc ay fas ci biir terrain population nigérienne yëpp wàcc ci biir terrain ba jour yi mënatuñu ñu daw kon mooy wane ni lii beesul c'est-à-dire li bees nag mooy riposte bi def fulla ak fayda bi nu andi moo bees waaye injustice ci football beesul parce que muy CAF muy FIFA yëpp ay lobby la rek yoo xamante ni toujours seen agenda ak ñoom ni ñuy programme yi du ñu bëgg mu échoué te képp ku ko nar a échoué wala képp koo xamante ni nar naa yàq seen agenda lu nu man ci faagaagal la ñu def ko. lu nu man ci faagaagal la ñu def ko. loolu moo feeñ. ak FIFA. léegi loolu dafa am ay rumeurs yuy daw. Sénégal. loolu bu baax dina am ay mal intention yu taxaw fële. dafa bari anam yees ko war a nee nañu football bi mënees na koo jànge ci ràññee football dafa arab am ñeneen ñu taxaw sax opposé wu ni 75 millions yi nga xam ne moom la président de la République jox yooyu ak 1500 carré yooyu ñu leen jox waruñu leen ko jox parce que bu ci nekk dafa am muy wundal waaw xanaa ma ñëw ci football dafa araam jëkk xam nga football dafa araam dafa nekk loo xam ni ñun ñëpp ku ci nekk bi ngay xale ba ni nga kii yaa ngi koy dégg nga déggoon sax ay histoire yoo xamante ni yu doy waar la gis naa sax ñu ci créé ay histoire wala yàgg naa ko dégg ñu naan bopp Ousseynou lanu dagg ca Karbala di football alors que football Angleterre ñoo ko créé donc kooku histoire moo ko weddi voilà bu ñu demee ci diine dagan na wala xaraam na football jëmmi football cosaanu football araamul waaye dama bëgg andi benn leeral bépp mbir boo gis Alaaji Bàcc da cee am lu ca dugg mu xaraam par exemple ma tooñ sama mbokk cekkee ni tey bu añ jotee ku ci tiiman boolu ceebam bëgg añ koo ci wax añ dafa araam mu xeex ak yow pourtant añ dafa dagan tey wala lekk xiif lekk dafa dagan mais est-ce que dana tax nga lekk lu xaraam pourtant boo demee nga sàcc ñëw teg añee ko su boobaa dafay xaraam football nag dafa am yoo xam ne bu ci duggee day xaraam waaw yi ci mel ni waxtu julli wi ngay faat boo ko ci faatee rek su boobaa yaa ngi ci bàkkaar kii seetaan mu war a mën a dem julli jiwul topp football bi seetaan boobu dafay xaraam
aussi seen yenn awra yi nga xam ne day feeñ l'islam nanguwu ko donc yooyu nga ciy génne yoo xamante ni tey buñ ko matale woon kenn mënta taxaw ne football dafa xaraam mais jëmmi football topp bal wéq dóor dem yooyu araamul mais football dafa am non dafa baax mais damay profité leen mooy gis nga football bi mu dikkee ak taaram football surtout Coupe d'Afrique man en tant que africain ci football Afrique laa mën a wax parce que man yeneen football yi man dese na ma sax intéressé bu ma la waxee dëgg bu ma sonnee ci football wala bu may supporter dafa fekk sama nation moo tax kon loolu dafay dépassé topp bal di ca wéq maanaam day am foo xam ne dafay romb niveau football mais niveau nation la te lépp loo xamante ni day tax sa dëkk gën a am succès day yóbbu sa réew fu kawe en tant que yow nit ki yow wala en tant que yow jullit bi loolu da nga caa war a taxaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ci benn xadis mu ne xubbul watan min al iman bëgg sa réew dafa bokk ci gëm yàlla donte am na ñu taxaw ne xadisu daif la lakin sikk sàkk amul ne yonent bi non yonent bi ku bëggoon réewam la ndax ban ko xamalee ni ko bis dana ñëw nga génn màkk dafa am lu ko metti kon bëgg suñu réew bu ne lii kat day dugal ay koppar ci réew mi non seulement koppar yi taxu koo bari noonu ndax 5 milliards bariwul ci am réew mais succès bi ci côté diplomatie fa muy yóbbu sa réew xoolal tey partout monde bi ñuy waxtaane Sénégal tey ku xamul woon Sénégal ci yeneen réew yi xam nga tey kan mooy Sénégal donc loolu danañuy dimbali tourisme yi gën a mën a ñëw ñii gën a mën a ñëw vacances ñii gën a am xel mu dal pour investir seen xaalis alors que loolu ay milliards lay dugalaat ci réew mi donc loolu nation bi la mais pas topp bal rek di ca wéex ko am na foo xam ne da ngay xóotal sa analyse xóotal sa expérience jëmale ko fu sori yi waa xam nga ku nekk ak sa gis-gis ñooñu amaana seen gis-gis la ànduma ci loolu mais peut-être seen gis-gis la parce que amaana dañuy gis ne réew mi peut-être metti na peut-être réew mi kii yëkki waaw ma ñëw rek ma ñëw xam nga nit même boo àndut ak moom da nga koy respecter gis-gisam man loolu laa gëm ànduma ak ñoom da ma ñëw ñi wax loolu 75 millions man li ma gëm mooy gaynde yi mérité nañ lu ëpp loolu mais dama laa bëgg wax ni même ñi wax loolu jàpp naa ni nekkul dañoo iñaane gaynde yi peut-être dafa am fan xoole rek mooy réew mi metti na mais ñoom laay delloo si waat nanu bu nu fàtte ni gaynde yi dugal nañ 7 milliards ci qualification coupe du monde bu yàggul dara ak 5 milliards yi nga ne presque 6 milliards fekk 7 milliards su ma jumul day dem 13 milliards waa léegi ki la dugalal 13 milliards nga compal ko 3 milliards loolu kay baax na yaa xayit amul muskila man dama jàpp ni sax ba 100 millions bu leen ko joxoon mérité nañ ko parce que ñu ko fi dugal beneen bi des mooy bu nu fàtte coupe du monde bi nu qualifié lii dafay doon motivation boo xamante ni dana leen gën a yokk te bu nu fàtte foofu même boo qualifié 8e finale rek koppar bu bari ngay dugalaat ci réew mi nga qualifié quart de finale noonu demi finale mais est-ce que duñ leen jox li ngir gën leen a motiver ak jàmbaar gi nu doon mënoon a bàyyi seen bakkan ci terrain bi vraiment pour man mérité nañ sax lu ëpp loolu jaxase ko ba mu mel ni ndàmb ñu tay ko ci miir ci turux buñ ko ci tayee ci tooyaay moom dañuy jël tomb yi di koy def benn ngir ñu mun koo dajal buñ ko defee nag ba mu wow nga xam ne tooyatul wow na takk tomb yooyu ña fa desoon dafay des wow boobu mu wow moo tudd fer lu tooy ba wow dafay fer non léegi nag bu amee ay yàq ci diggante bi lan nga gisee loolu bi nga ko gisee yow vidéo yi amul wolof danaan diw day waaw xam nga vidéo yi loolu lu yéeme la lu garaaw la mais xam nga lu tax man affaire bi yéemuma loolu parce que nit ñi bari na ñu leen rax te duñ ay nit ci ñoom ñu baal ma ci kàddu gi maam da ngay gis ay nit boo demee da ngay gis benn misbaax bu solo nga tàccu yaa ngi dégg nga gis ne bëgg na boppam peut-être mais psychologiquement bu waxee rek nga xeeb ko yàlla ma yàlla baal mais ñi wax lépp ñëpp dañoo xeeblu seen bopp ñoom dañoo wan ni ndeke ñoom dañ ay intellectuel ndeke dañ ay patriotes yu bëgg réew mi ndeke amuñu patriotisme ci réew mi mais seen bopp ak seen bakkan képp moo leen ñor yow coupe bi man tey ji man Diomaye ëppale wu ma ci coupe bi son excellence le premier Ousmane le premier waaw te loolu man soxla ka laalaaleel parce que peuple bi yëpp mënuñoo ànd laal ko kon ëppale wun ma ci ku ci mel ni Ousmane Sonko ëppale wu ma ci coupe bi parce que Sénégal la ñuy wax gis nga Sénégal contre Maroc bi ne kan moo jël final ku ni wax da ngaa dégg ñu ne Bassirou Diomaye Faye jël final da ngaa dégg ñu ni Sonko ko jël da ngaa dégg ñu ni Macky Sall ko jël Misbah ko jël
Sénégal mooy ki ko jël le Sénégal dañ naan remporter coupe d'Afrique champion d'Afrique le Sénégal donc kon ñiy wax noonu dama jàpp ne toujours dañuy wane seen matadi ak seen irresponsable ak di wane ni seen bakkan rek moo leen ñor man loolu laa gis ci loolu. novembre. waaw mot de la fin mooy ñun ñëpp nanu ànd bennoo bëggante soppante beneen bi des mooy maa ngi dégg premier ministre mu def lu am solo di wax ci situation yi nekk Maroc maa ngi dellu di la ci soññaat bu baax a baax a baax waaye di ci soññaat son excellence Bassirou Diomaye Faye amaana yeneen ñu ëpp yeneen ñu ëpp ay information amaana mais ñun li ñu gis ñu koy wax xaw ma dëgg la wala du dëgg mais dafa teey xel te ku ne xam na ni am na ñoo xam ne du ma bëgg di tudd yenn xeet yi di tooñ mais am na ci ay nit yu capable yoo xamante ne dañoo capable torture ñi ngi gis ku ci mel ni Mama Africa ñi ngi toj restaurant bi nga xam ne mi ngi nekk Maroc ñu gis si bakkan bi ci dee loolu dama gis ni ñu bari dañ ko woyofal mais loolu dafa rëy c'est grave il faut gouvernement bi réagir ci ni mu gën a gaawe te man mi koy wax sañ naa ko wax parce que man maay citoyen bi nga xamante ni man ngeen fi nekkal côté diplomatie la côté réew ak réew la côté état ak état la yéen a mën a dox ay jéego dox ci loolu dox leen ci digganteeg naar yi te bu leen jox confiance naar yi de trop bay gëm seen information parce que man li ma gëm ba gëm mooy li ëpp ci seen information yi ni génnee ñoom voilà du dëgg parce que naar yi doon taxaw ak yéen naan leen lii ak lii mooy xew toujours dañ leen di jéem a tuur lan dem wóolu nañ leen gëm nañ ne mat nañ li ngeen doon gëm nañ ne ay responsabilité ngeen gëm nañ ne ay njiit yu ko mat ngeen ngir yàlla taxawal leen ñu ci suñu diggante ak Maroc pour jàmm am ba suñu doomi réew nekk ci jàmm parce que nag ku ci perte Sénégal mooy ki perte wasalaamaaleykum wa rahmatullah léeg-léeg nag weer moom buñ ko daan natt itam dañ koy natt waaye alaaji bàcc nga baal ma xam naa temps bi sax kii na waaye nga baal ma du ñàkk ma am sama ñaari nit yu baax yoo xam ne mënuma leen a ñàkk remercier Moustapha yow alaaji bàcc ki ci jëkk mooy Moustapha Diop Moustapha Mouhamadou Diop yonente salaa salaam la ko tuddee nekk di suude nekk jàmbaar nag soudeur sama mbokk chauffeur camion yi sama mbokk transporteur yi dem leen seeti Tafa lu mu suudewul baaxul mi ngi nekk fële ca Thiaroye Azur ci ta Bagdad voilà bu ngeen ca demee du ngeen da ngeen bég ci moom mais Tafa dafa nekk nit ku baax nekk nit koo xam ne nit ku ma jàppale la ci waxtu ci jamono yu mujj yi parce que xam nga ni man chauffeur laa bu léegi gis nga ne dama resté nekk ci njaay mi ci business bi encore ma ci woowaat sama mbokk chauffeur yi lu ngeen soxla man ngeen a ñëw seet si Misbah mais Moustapha da cee nekk koo xam ne dama cee jàppale bu baax yow alaaji bàcc def ci lu nekk def ci alalam jàppale ma ci kon Moustapha maa ngi lay bégee bu baax a baax di wax gars yi nan daw ñëw ci yow waaye noonu laay nuyoo ki nga xam ne mooy sëñ Habib bi nga xamante ni Habib Camara képp koo xam ne yaa ngi nekk cité yaa ngi nekk Bagdad képp ku nekk Thiaroye Azur xam nga ko bu baax a baax moom Habib ci laabiiram ci baaxam di koo xam ne ku woyof la nga xamante ni macha allah kenn mënta wax lépp mais nit ku baax la moom it nit ku ñu taxaw nit ku laabiir koo xam ne ñëpp a ko xam sëñ Habib maa ngi lay mentionné bu baax a baax nuyoo di wax ni bég naa ci yow bravo di wax ni yàlla na la yàlla defal jàmm ak ñëpp waaye bàcc di bég ci yow di bég ci yow moom koor gi nag nan ko xaar. non dama koy wax nii sax. waaw koor gi nan ko xaar incha allah. sama frère nga. des fois sax na ma lay soxla mais vraiment sa jot la ko may mais da naan ma loo ma soxlaa rek. damay bàyyi li ma doon def ñëw ci yow ndax yow. dañ fa sant kóllëre. ñu ngi lay béggee tamit fi Moustapha bu mu ak Habib. ndax nit moom dañuy wax naan. genn golo gudd mais loo ci laal borom yi. wallaahi. ñun ñaar bennoo nañu bennoo goo xam ni ku la jàppale rek mel na ni man la jàppale. wallaahi xam naa loolu Serigne laaj Sénégal la jàppale. say mbir jàppandalee rek. ku la jege say ay mbiram dina jàppandal. bu soobee yàlla Moustapha ak Habib boobu. ñu ngi leen di jaajëfal yàlla na yàlla gën a yokk seen i mbir. amiin mais koor gi. aussi dinañ ñëw ak Misbah. defal leen ay émission yoo xam ne dina laaj ak tontu. dinañ joxe benn numéro bientôt boo xam ne nii lu ci waay bëgg xam sa diine. boo ko laajee incha allah dina ci ñëw tontu la. du ñàkk nag nga ñëw ca place ba nag ñu def ca. naa fa ñëw incha allah foofu sa barab la. sama daara la. macha allah naa fa ñu jàpp incha allah. bu soobee suñu borom mbokk yi ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon BF Info TV